assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Hurrasul Irada yépp ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram tey ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. maana tey dañuy dugg ci cheikh Seydi Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wax leen lu bokk ci ay jaar-jaaram bala ñoo dem ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax gi nag wax ak leeral la te sukkandikoo nag ci seeni téere ñoom yi ñu bind. nun nag ni ñuy waxee ci yoonu murid mënuñu koo waxee ci yeneen yoon yi. yoonu murid moom buñ ci gisee nag sadul noonu dañ koy dajji ne loolu sëñ bi waxu ko yéen a ko defal seen bopp. noonu la ñuy waxee ci yoonu murid li tax ñu di ci waxee noonu nag dañ cee bokk. waaye nag bu dee ci yeneen yoon yi moom dañuy wax tëralin wa ñu nettali rek nettalil ko kilifa ga moom yoon wa nga xam ne ay dongoom ñoo ko bind ñu noppi ca. léegi nag naqdoog baxsoog tanqiix ak yooyu moom ñoom ña ca yoon wa ñoo koy def ndax ñoo ko sañ a def ndax keneen ku ko def dañuy jàpp ne yow da ngay kontar waaye jagaloo. man mii nekk ci yoonu murid sax léeg-léeg gaa yi wax ay tojore mojore ma dajji ko waaye daanaka nag fukki murid yoo dajale juróom-ñaar yi ñoom gëmmuñu ne sax gi am murid la waaye axa kay waaye murid laa boo xam ne am riir du ma yóbbu. lu may wax mbaa nga di ma ko wax ma di ko nangu day tege ci logique tege ci yoon am ay dalail ci alxuraan ak sunna nga indil ma mbindam sëriñ bi te bañ koo falsifié bañ koo firi na la neex. waaye boo ko bëggee firi na la neex moom du ma ci ànd tey du ma ci ànd ëllëg. ndax ak taalibe moom jàpp wirdi wi la sarto sarti yi siyaar sëriñ bi di ko liggéeyal ci sa doole bu amee denc soo amee jox ko loolu moo di tarixa. sarto sarti yi nag ak jàpp wirdi wi loolu moom boo ko xasee am nga tarixa bi jeex na. la ca des nag muy yëkkati sa alal di ko joxe ak laxasuy liggéeyal sëriñ bi ka daw ci ginnaawam bu awee ci yoon woo xam ne ay dégg nekku faa ki ëkk booba nga koy topp. su duggee nag ci ëkk yi mbaa mu dugg ci gajj bi foo xoolee yoon war a yër awal foofu te dem soo yoon ndax am nga ci droit. waaye loolu nag ci tarixa bi nga nekk nga ko sañ waaye tarixa bi keneen nekk sañoo ko ci da ngay nett dinam dem rek nga bàyyi nanu dem. am na nag benn leeral boo xam ne bii rek damay koy leeral ci li nga xam ne moo tax sama tijaan yi wax ne soo jëlee sama wërd yi doo dem di tëbb ji ci jeneen ak wàlliyu. xam nga doom ñaar la Sëñ Bàmba nee na doom ñaar la doomi ndigg la ak doomi xol. doomi ndigg mooy doom ji la may ci ñu la may ndeem ca jàkka ja nga def ca say war gar yóbbu ko sa kër di ko yor di yër di yafal di dëkkal di dëkkoo di ba di jeex nga nekk ak moom ca noonu ba jur ca doom jooju mooy doomi ndigg. doomi xol nag mooy doom ji nga xam ne dafa bëgg a egg ci boroomam subhanahu wa taala bëgg a dem ci yaqiin bëgg a dem ci kashful qitaa bëgg a am tawhidul xaalis bi nga xam ne àndatul ak bokkaale. doom jooju moom bu ko bàyyi ba amee mën na ko caa jaarale bu ko bàyyi ba amul keneen jur ko ca loolu moom mën naa nekk. waaye nag ñaar ñett ak ñeenti jur la ci la sax ma tijaan ne munta nekk. waaye nag nañ topp nag aw yoonam ak i jaar-jaaram ba gis fi mu jaar yëpp. waaye nag nee na am ñaari baay yu ruux moom nee na munta nekk ndax dafa wax ne ku baayoo baay budul baayam wala mu kilifa goo xam ne ilifu ko woon kooku day fa alayhi laanatullahi wal malaikati wan naasi ajmaina te wa man lam yaarif walidahu nag fi tariqi fa huwa daiyun ala tahqiq. sama tijaan yi nee na doom ñaar la doom ji nga am ci soxna ak doom ji nga xam ne xol ba seen xol yaa leen boole. kooka les nga xam ne ki nga xam ne sa doomi bopp la ji nga jur ci sa soxna bu bàyyoo beneen bàyyi wala muuti geneen kilifa gu la mooy te fekk nga dib julit ne boo du tëb julit say bàyyi mi sañ te bàyyoo beneen bàyyi waaye kilifteef ji moom boo dul julit mënut a continuer ci sharia.
waaye ku am baay boo xam ne daf laa jur ci farata ak sunna ànd ak yow ci diine nga wut ko fa nga wàcc ko fay seeti beneen baay yàllaa ngi lay rëbb malaaka yi lay rëbb nit ñëpp ngi lay rëbb loolu nag lañ wax ne ku baayoo beneen baay itam ci doomi xol ci doomi tarbiya ci doomi aqiqa ci doomi tasawuf bëgg koo booleeg beneen baay di leen baayoo ñoom ñaar kooku itam fa alayhi laanatullahi wal malaikati wa naasi ajmaina moo tax wàcc dem feneen mën naa nekk wàcc dem feneen mën naa nekk waaye boole fii ak feedi wala yaa ngi am ñaari bàyyi diine loolu moo munta nekk loolu Seex Ahmad Tijaan yi wax gars yi nag xam nga su fekkee da ngaa bëgg sa mbooloo moom day màgg rek di law lawi da nga naan ku wàcc dem sax da ngay alko ku wàcc dem da ngay yëfar ku wàcc dem da ngay dem safara ku wàcc dem da ngay def nii waaye moom daf ne wàcc dem mën naa nekk waaye baayoo ñaari baay te fekk bee nga ne bii ngi nii loolu laa xëy nanguwul loolu Seex Ahmad Tijaan yi boo demee ca jawaahirul maani wa buluuxul amaani fii faydi sayidi abil abbas Tijaani radiyallahu anhu di nga ko fa fekk page 23 nga koy fekk ca faslu salis ba ca la nekk am na itam loo xam ne ci tandi bi la bokk bala maa dugg ci taarix bi gis naa benn mbokk buy wax ne da ko adressé sax ci Sidi Aboubacar si wala ba di ko door ko dem adressé ji ko ci Seex Ahmad Tijaani yi yem fa te wax ja dafa romb Seex Ahmad Tijaani yi ndax du waxam daf koo nettali waaye waa jooju gis naa ko ñu invité ko ci benn télé muy waxtaan ab tijaan la nag dem na sax bay wax ne ab tarixa nag boo ca nekkuli mënu caa xam loo xam ne ña ca nekk xamuñu ko ca waaye man Cheikh Gueye mii de lu dul Jawharatul Kamal maa ko gën a xam ab tijaan ci yoon wi waaye nag yëruma wirde yi de waaye lu dul Jawharatul Kamal laa wax maa ko gën a xam tijaan yi ci yoon wi waaye nag yëruma wirde yi loolu moo wér man bu dul ma xus laa yore wax jooju nga xam ne moom la waa jooju doon wax ne sax Baay Babacar Si wax na ci ay bayit wax na dëgg nee na wax jooju Seex Ahmad Tijaan yi la jógit wax na dëgg waaye daf caa jaar waaye du moom moo wax ji du waxu Seex Ahmad Tijaan yi wax jooju waxu Cheikh Abdul Qadir Jilaani moom moo ko wax ndax ba mu expliqué ba eggal dafa xam le ne li tax nit ku nekk war a topp silsilaam ba ñu xam la xam sëriñ yi nga jokko lool ba ci yonent bi xam sëriñam nit ki dina tax nga xam maqaamaam nit ki bu fekkente ni sax Jóob dafa Rawdul Maxuus te mbar te matal sarfiya wax la silsilaam ba ci sëñ Bamba boo ko gisee da nga xam martabaam boo koy jox ndax sëriñ ba ko ba mu tibbee ngay xam waaye nit ki boo xamul sëriñam mënoo xam ki mu doon loolee moom la Seex Ahmad Tijaan yi doon wax ba ne sax fatul murid day dëppoog fatu cheikhul murid wa bi asabi quwwati haali i wa taasibi yakunu taasib wal mazid xaalu cheikh bi nu mu toll yarub cheikh bi nu mu toll noonu la xaalu murid bi di toll yarab murid bi noonu lay toll mu ne nag wali aada qaala cheikhul kaamil wal qutbu shaamil mawlana Abdul Qadir al Kilaani Abdul Qadir Kilaani mooy Abdul Qadir Jilaani moo wax ji waaye wax jooju di waxu Seex Ahmad Tijaan yi xëy na nag taalibe maam Sidi Aji Malik bi nga xam ne moom da koo dégg ci Sidi Aboubacar Si ca bayitam ya moom itam mu askana la ko Seex Ahmad Tijaan yi waa jooju xam na lii may wax xam na ko ndax téere bi ma liir ba di ko nettali tey moo ma ko gën a jàng fuuf waaye daf ko adressé ci Seex Ahmad Tijaan yi yemale ko fa waaye nag wax jooju mu ci Seex Ahmad Tijaan yi yóbbu ko ci sant ndax moom dafa wax ne wa li haada qaala cheikhul kaamil wal qutbu shaamil ñu ne ko kan la mu ne mawlaana Abdul Qadir al Kilaani radiyallahu anhu mubashiran li asal maana ñu ne ko waaw
tabshir boobu muy def ci maanaam doom jeeg baay beeg maam jeeg jokko jalaate bi ba ci yonent bi lan la lum ci wax mu ne dafa wax ne albaydatu minna bi alfin wal farqu la yuqawwam loolu waxu Abdul Qadir Jilaani la du waxu Sanama Tijaani Abdul Qadir Jilaani moo wax ne albaydatu minna bi alfin wal farqu la yuqawwam wala sabila li maarifati haadihi tahsilan illa bi taarudi li taarifi bi cheikhi tafsilan loolu waxu Cheikh Abdul Qadir Jilaani la waaye du waxu Cheikh Ahmad Tijaani da ko fee fekk moom nag mën naa wax ne benn nen bu bokk ci moom wecci na junni fi ci sax ay laaf di naaw waaye mbonaar bi cuuc bi nga xam ne amagu di laaf nag moom ci mbooloom mëneefu koo natt moom sañ naa wax loolu ci biir mbooloom waaye loolu mu wax noonu Abdul Qadir Jilaani waxoon na ko ba mu fii ne te bi mu dikkee moom da koo wax kon bu ko keneen waxee dañoo war a xam ne góor yàlla yi ñoo aada woo di waxee noonu waaye wax jooju du lu kenn moom ndax bu doon lu kenn moom Abdul Qadir Jilaani du ko wax Sanama Tijaani wax ko gannaaw bi loolu rek laa noonu dinaa ko leeral ci wax jooju mbokk ma mu doon wax ne Cheikh Sidi Babacar Si nee na Sanama Tijaani nee na albaydatu bi alfin wal farqu la yuqawwam ma di ko xamal ne loolu du waxu Sidi Babacar Si du waxu Cheikh na Ahmad Tijaani wax jooju moo nga nekk ca faslu salis fi axsi tariqati tariqati rusdihi wa idayatihi ca jawaahirul maani wa buluuxul amaani page 23 fa la wax jane waaye lañ fa wax de dañoo wax ne wali asa qaala cheikhul kaamilu wal xutbu shaamilu mawlana Abdul Qadir al Kilaani radiyallahu anhu mushiran li asal maana daa di wax ne albaydatu minna bi alfin wal farqu la yuqawwam loolu waxu Cheikh Ahmad Tijaani loolu waxu Abdul Qadir Jilaani la loolu rek laa noon dinaa ko leeral ndax li gaa yi wax nag lépp boo ko bëggee leeral di nga xulu mbaa nga sonn ndax bari na loo xam ne moom gaa yi moom seeni xorom lañ yor rek waaw buñ bëggee xorom mu yem buñ bëggee yokkit ñuy yokkati jàbbaxal yi ba kenn du ko mën a lekk waaye nag loolu ci yoonu murit laa ko sañ te ñu ma ko ci yeneen yoon yi léegi rek ma ñëw ci taarix bi may wax ne moom laay waxtaane nii léegi nag ñu dikk nag ci jaar-jaar yi nga xam ne moo di jaar-jaar yi Cheikh na Ahmadu Tijaani yi wala Tajjaani yi ndax moom aynu maadi fa la cosaanoo te aynu maadi mi ngi nekk ci Sahra u Tajjaana ci diggante Algérie ak Maroc taxu gim taxoo foofu nag ñëw Maroc ñëw ci Faas moo tax Tajjaani jooju ñu di ko wax waaye nag iradatul xaalisa iradatu waj illa ila doon woote waaye Tajjaani da di ab adresse am mi ngi mel ni nga jógee fii dem France ñu ne la luy sa nationalité nga ne man je suis sénégalais man ab sénégalais la waaw moom ab Tajjaani la waaye nag al iradatullahi la doon woote moo tax keroog ma ne leen Sanama Tijaani woote wul woon ak Tijaan ak murit la doon woote waaye askanele gañ ko askanele tund wam jógee moo indi loolu mi ngi mel ni tey rek nga jóge bawal ñëw ci lébu gi ñu di la wax bawal loolu rek la waaye nag mën ngaa doon bawal doon bambara mën ngaa doon bawal doon séréer mën ngaa doon bawal doon tukulóor mën ngaa doon bawal doon wolof waaye nag du caagee nag ne sa bawal googu rek mooy sa adresse da nga faa dëkk ñu mboole la ca askanele la ca tund woo waaye nag yow loolu du sa critère normal ndax boo demee France ñu ne la luy sa nationalité nga ne man sénégalais laa duñ la wax sénégalais dañ lay wax lu saw santu baay nga ne Guèye ñu ne noo tudd nga ne Ahmadou ñu ne Guèye Ahmadou sénégalais waaw léegi nag noonu daal ko mën a misaale pour mu leer Sanama Tijaani nag nee na bu kenn jóge ci moom dem ci keneen waaye ci liñ ko waxal ñoom taalibe yi ndax taalibe yi nettali waaye maam Cheikh lim bind bariwut waaye nag moom jàllantu ba nga ne kii du toog ndax Sanama Tijaani ki mu njëkk a dajeel ci sang yu baax yi wàlliwu yàlla yi jamono jim jógee bilaadu Faas
kooku mu ngi tudd Mawlana Tayyib ibnu Muhammad ibnu Abdillahi ibnu Ibrahim al Yamlahi al Alami kooku la njëkk a dajeel jël wirdam waaye bam ko ne dama la bëggal li jaasaal nga di ko joxe daf ko gantu wa asina la u fi talqini wirdi i famtana listiqaalihi bi nafsihi la tax Sana Tijaani gantal ko itam mooy booba boppam da koo doy da doon ut fatxu la duniya te amagu ko kon munta ommati nit te mi ngi dem te xamagut fam jëm waaye Mawlana Tayyib ibnu Muhammad ibnu Abdullah ibnu Ibrahim al Yamlahi al Alami moo ko njëkk a jox aw wird jëlul na wirdam waaye nag talqiin wird wa moom la gantal ne ko du ma ko def benn sëriñ ñu jàll ci beneen sumal waliya as-saaliha Muhammad ibnul Hasan al Wanjali min bani Wanjala ba mu fa jógee dem na ci wàlli wu ñuy wax wàlli wu ñuy wax Muhammad ibnul Hasan al Wanjali min bani Wanjala dem na ziyaare ko waaye jëlul ci moom wird wa waaye dem na fa maanaam comme loolu ñuy tere ne doo dem ci weneen wàlli moom dem na ci wàlli woowu noonu waaye daf ko ziyaar rek waaye jëlul wirdam waaye nag Muhammad ibnu Abdillahi ibnu Ibrahim al Yamlahi al Alami moom jëlul na wirdam waaye da ko gàntal ne duma ko jàllale di ko joxe mu dem ci ñetteelu sëriñ lépp ci Faas génn gu ko de mu dem ci ku ñuy wax Seydi Abdullahi ibnu Seydi al Arabi mu ñetteelu sëriñam jël ci moom jóge fa dem ca ñeenteel ba mu daal di tette ñeenteel ba mooy tariqaab Abdul Qadir Jilani Cheikh Ahmad Tijaani nekkoon na ab qaadir loolu ngay gis ñuy wax naan albaydatu minna bi alfin wal farqu la yuqawam foofa la ko jële ba mu nekkee ca xaadir ga la ca jële baat yooyu muy feeñ ci biir waxam waaye loolu du waxam waaye waxi sëriñam ba Abdul Qadir Jilani moom la ca jamono ja muy nekk ab xaadir ñeenteelu tariqaam mooy tariqatul qadiriya moo tax mu ne summa aqasa tariqa cheikhana wa mawlana Abdul Qadir al Jilani ala yadi man yulaqinu tariqatuhu moom jël na nag foofu ci Faas tariqatul qadiriya ci cheikhub qadir ba ko doon joxe nekk di ab qadir bàyyi ñetti yamu njëkkoon a nekk taxu ca xaadir ga summa taraka a ba'da hiinin mu dem ca ab diir def li muy tere mooy bako ba tariqa xaadiriya dem ci juróomeelu tariqa summa xasa tariqata nasiriya alal waliyi saalihi abi abdillahi sayidi muhammad ibnu abdillahi tazani bam ca jógee mu bàyyi tariqatul qadiriya génn ca xëy na qadir da di ku ca génn doo alku moo tax mu daal di dem jël tariqatu nasiriya mi ngi ko jël ci wàlli wu baax wu ñuy wax abi abdillahi sayidi muhammad ibn abdillahi tazani nekk ca tariqatu nasiriya ba yàgg summa taraka baada inin mu bàyyi ko génn ca dem ci juróom-benneelu sëriñ suma xasa tariqa al qutbi shairi abil abbasi sayidi ahmad al habib ibnu muhammad al mulaqab bil xamaari al xamaari as-sajlamani mu dem ci juróom-benneelu sëriñam jël sajlamani ya boobu nga xam ne ahmadul habib moo ko joxoon waaye nag summa taraka ba'da muddatin dem ba wàgg mu def lu muy tere bàyyi tarixa ba génn ca dem ci juróom-ñaareeli tarixa summa axasa anil waliyi saali il malamatiyi abil abbas sayidi ahmadu tawash mu bàyyi foofu dem ci tariqatul malamatiya nag mas ab sax la waaye loola jàngale woon naa ko fi waaye dama jàngalewul tasawuf damay wax rek ci histoire maam Cheikh dem ci juróom-ñaareelu tariqa muy tariqatul malamatiya mi ngi ko jële ci abil abbas sayidi ahmadu tawash dem ba mu yàggati mu taxu nag jóge Maroc daal di jaar ci saraawu Tajana dem jëm yoonu Algérie ak Tunisie foofa nag la njëkk a jële tariqatul xalwatiya
muy juróom-ñetteelu tariqa bu Cheikh Ahmad Tijaani jël muy tariqatul xalwatiya mi ngi ko jële ci Seydi Muhammad bil Fathi ibnu Abdurrahman al Ashari nekk foofa bàyyi yëmu nekkoon jël tariqatul xalwatiya sax na nag Tunus ba jàng fa matnul xikam libni Ataillahi ak yeneeni téere yoo xam ne foofa la ko jànge waaye nag nekk na fa atam yàlla waaye booba yor tariqatul xalwatiya sëriñam di ko tarbiya mu boole koog di jàng la fa nekke woon nekk diggante capital ba muy Tunus ak dëkkub kaw bu ñuy wax Suusata am nay jaar-jaar yi fa am sax bañ tabaxaloon ko fa kër ba bëggoon ko fa taaj muy jàngale waaye yooyu day gudd moo tax jaaruma ca su ma rakibal bahra nag ila misra qasidan alhajja wa aasiman al aqsa an cheikh mahmoudul kurdiyi wa istislaami alqiyadati lahu wa suluki bi tariqatihi wa sayri bi sayrihi sanama tijaani jógee foofa jël gaal dem Égypte ba muy dem Égypte tamit leen na ko fa taxoon a dem daa bëggoon a dem Égypte ngir lan ngir jaare fa dem aji Makka waaye itam gis cheikh mahmoud al kurdiyu daa di jël ci moom bâton jiite tarixaam daa di jaar ci aw yoonam daa di dox aw doxinam ba mu demee nag wala ma laqiyal kurdi qaala lahu ma matlabuka qaala alxutbaniyatul usma qaala lahu laka aksar min a ba mu demee itam jël kurdi yu ab tarixaam muy juróom-ñeenteel ba kurdi yi ne ko waaw loo bëgg mu ne ko xutbaniyatul usma mu ne ko am nga lu ko raw di nga am lu ko raw mu daal di continuer dem makkatal mukarrama ba mu demee makkatal mukarrama fala daje ak fukkeelu sëriñam boo xam ne jël na ci moom ay bagage jël na ci moom wirdu jàpp na tarixaam kooku mooy abil abbas sayidi ahmad ibnu abdillah il hindi kooku moom aqasa min anhu uluman wa asraran wa hikaman wa anwaran loolu lépp jële na ko ci sayidi abdullahi al hindi ahmad ibnu abdullahi al hindi te booba kat mi ngeeg kurdi bi ci misra ma nga te kurdi boobu ci xalootiya la bokk waaye ma nga xalootiya ba ca Tunisie nekk naag sayidi ahmad ibnu abdullahi indi ci makka bam ne ko anta waarisu ilmi dama ko talxiis nag lu bari ma nga ca biir lu mu ko wax waaye ñoom dañuy taggiin yoo xam ne soo ko bëggee di wax da nga yendu ci tagg ba rek kon bu diin samsu diin nooru diin sadru diin badru diin maanaam dañuy tagg nit ki ba nga xam ne tagg wi rek dana toll ni diggante Issa Dia ak xulon sibra binaasi tool yëpp doo ko mën a wax moo tax ma gàttal ko rek wax na ko daal ne ko yow anta waarisu ilmi wa anwaari wa asraari wa mawaahibi loolu lépp Abdoulaye indi wax na ko ginnaaw ba nga xamee ne nag nekk na Makka defuk ajam ne fa ba Abdoulaye indi moom mu génn àddina ba ñu denc ko sax ba noppi ci gàttal ndax lu gudd la lu mu munta nettali dafa bëri dafa continuer nag dem Madina ngir siyaare ji yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu siyaaree yonent bi ba noppi nag la fa gis Seydi Muhammad ibnu Abdul Karim Ash-Sha'ir bi Sammaan mu dellu jëleti foofa ca moom muy fukkeeli jëlam ci góoru yàlla yi ak benn waaye nag Muhammad ibnu Abdul Karim Ash-Sha'ir bi Sammaan nag asina lahu ba'da talabi minhu fi jami'il asma'i wal musammiyaati lépp luy xeeti turi yàlla yi ñuy tudd yëpp kooku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Karim moo ko jox waaye nag da koo sàkku ci moom asina lahu ba'da talabi minhu waaw ginnaaw ba mu ko sàkkoo ci moom la ko jox booba nag la ko Muhammad ibn Abdul Karim asammaan ne ko yow yaa di xutbul jaami'u yow mi la yàlla def nga nekk xutbul jaami'u loolu maanaam Muhammad ibn Abdul Karim moo ko wax ca Madina te booba xamagul ne moom la waaye moom la ko ne yow yaay xutbul jaami' ne yonent bi
Waraqatu ibnu Nawfal waxe woon yonent bi ne ko yow yàlla lay yónni bu ma la fekkee fii dinaa la jàppale bu ma fekkee. léegi nag su ma la jaa ilal maghrib ila misra mu jóge foofu nag dellu misra ba mu demee misra itam dajewaat na fa ak imaamul kurdi yi am nañ fa ay jaar yu bëree bëri waaye jaar yooyu yëpp tamit nettali ko day guddal wax ji. waaye ba mu fa jóge waatee ca imaamul kurdi yi dafa dellu si waat maghrib ba mu ñëwee nag dajewaat ak sëriñam ba ko njëkkoon a jox alxalwatiya mu di Mahmoud alxalwatiya. ba mu ko koy jox nag ba mu koy jox xalwatiya nag booba joxut ko woon ndigal ci ne ko da nga koy joxe doon ci ab sëriñ te xalwatiya boobu boo ko toppee dana demaat ba ca imaamul kurdi ma ca isit. waaye ba mu dikkaatee nag mu jox ko mu dellu ko joxaat ndigal ci tarixa bi ak joxe ko daf ko wax ne man daal jël koy liggéey laa man waaye di ko jox ay nit du lu ma man. léegi nag booba la ko Mahmoudul Xalwatiya ne a laqini naasa wa damaanu alayya léegi joxeel nit ñi wirdi wi maa ko res. fa qaala lahu naam booba nag la ko Cheikh Ahmad Tijaani door a wax ne léegi dinaa joxe tariqatul xalwatiya bi. mu daal di koy bindal nag lijaasa jox ko sanadu tariqa ba te sanad boobu mooy sanad bi ngeen xamal Cheikh Ahmad Tijaani waaye kenn xamalu ko beneen sanad ba nii la. Mahmoudul Xalwati da ko wax ne rabbul izzati jox na Jibril jox na Muhammad jox na Aliyu jox na doomam ja Asan jox na Asanul Basri jox na Jamil ibnu Siyaad. Asanul Basri nag moom moo jox Abiban al Ajmi Abibunul Ajmi moo jox Daawudu Taa'i moo jox Maaruf ibnu Fayrus al Karxi Maaruf moo jox Sariya ibnu Muxlis as-Saxti Sariya ibnu Muxlis as-Saxti nag moo jox Junayd ibnu Muhammad moo jox Muhammadul Bakri moomu moo jox Wajiuddin al-Qaadi moo jox Omarul Bakri moo jox Aba Najib as-Sahrawardi moo jox Xutbuddin al-Abhari moo jox Rukunuddin Muhammadu Najashi moo jox Shihabuddin Muhammadu Shirazi moo jox Jamaluddin at-Tabrisi moo jox Ibrahim as-Saidul Kilani moo jox Muhammadul Xaloti moo jox Omarul Xaloti Muhammadan Abram al-Xaloti Abram moomu moo jox Alaaji Isuddin moo jox Sadruddin al-Jayani moo jox Sayyid Yahya al-Bakuni wala al-Bakubi moom moomu moo jox Muhammad ibn Bahauddin ash-Sharwani moo jox Jalbi Sultan Muqaddas mi nga xam ne moom lañ xamoon ci Jamal al-Xalwati moom moo jox Xayruddin an-Naqadi moo jox Sha'ban al-Qastamoni moo jox Muhyiddin al-Qastamoni moo jox Seydi Omarul Fuadi Omar moo jox Cheikh Ismail al-Jirmi moo jox Cheikh Afandi Qarabasa moo jox Cheikh Moustapha Afandi al-Adarnawi Cheikh Moustapha Afandi moo jox Cheikh Abdoulatif al-Khalwati mi dëkkoon Halbu moo jox Qutbul Wujud Seydi Muhammad ibn Kamaluddin as-Siddiq kooku moo jox Cheikh al-Hanafi moo jox Cheikh Mahmoudul Kurdi moo jox Cheikh Ahmadu Tijaani moom silsilaam bi jóge ci yàlla jaar ci yonent bi jaar ci Jibril jaar ci yonent bi jokko jolaate ga noonu la demee
te loolu ci tariqatul xalwatiyal kurdiya la ko am. yeneen tarixa yi nag waxul seeni silsila waaye nag fukki sëriñ ak lu topp daal maam Cheikh jaar na ci jël na ay wird ñu jox ko ay ijaasa nangu ko joxe waaye bi ko imaamul xalwati bii di kurdi yi nag waxee mujjoon na nangu koo joxe. loolu ci gàttal moom lañ mën a leeral ci li gën a gàtt. ku ci bëgg a xam lu leer da ngay dem ci jawaahirul maani wa buluuxul amaani. soo demee ci jawaahirul maani wa buluuxul amaani nga dem ci faslu salis fi axti tariqati rusdi i wa idayati i yoon yu ko jaarale ci njub ba mu am lim bëgg ba mu koy jël nga tàmbalee ko ca paas isnayni wa asrin te isnayni wa asrin mooy paas 23 boo demee ci paas 23 daa fa gis lii ma wax daa fa gis leneen. loolu ci gàttal gu gàtt goo xam ne dafa gàtt xëy na jamono dina dikk ci man koo yaatal loolu la ñuy wax ci maam Cheikh na Ahmad At-Tijaani. jaar yooyu nag bi mu ci jaaree ba noppi ba yor xalwatiya yor ijaasaam yore ay silsilaam ba ci yonent bi di joxe ak a jëfe ci la nekk ba yonent bi feeñu ko yax satan laa man fam nar a tàggaloo ak gaañi daa di ber saawas boppam doon jaatige am toolam doon borom dëkk yori surgaam. ndax surga boo gis nag ci dëkk si yàggee day sañ ci kër ba yàggee mu doon ab chef de quartier du mën a ñàkk waaye nag borom dëkk bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doomi Abdoulaye ji ca Makka. ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo waxoon naa leen at ma ca sama waxtaan weeg jàll keroog waaye dama ko gàttaloon. da koo jox astaghfirullah ak allahumma salli rek la ko jox astaghfirullah ak allahumma salli boolewu ko ci leneen. loolu ñaari at maanaam ñeenti at la ca nekk atam junni ak téeméer ak juróom benn fukk maanaam atam junni ak téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn la ko jox salaatu ala nabi ak istighfar jiital istighfar teg salaatu ala nabi. looloo nekkoon wirdu Cheikh Ahmad Tidiane yu ko yonent bi jox istighfirullah ak allahumma salli rek. ci loolu la nekk ba am ñeenti at muy atam junni ak ñaari téeméer ca la gisaat yonent bi mu jox ko laa ilaha illallah tegal ko ca wirdu Tidiane astaghfirullah la ak allahumma salli ak laa ilaha illallah lu ca topp rek luñ ca teg la. waaye nag maanaam ndéttal wirdu wa daal fondation ba brique de fondation yiñ fondation ne wirdu wa daal te yonent bi joxe ko mooy astaghfirullah allahumma salli laa ilaha illallah. loolu moo di liñ gàttale ci maam Cheikh Ahmad Tidiane yi. léegi nag nga gis ne koo xam ne wër nga ba wër fukki sëriñ ak benn mbaa sax lu ëpp fukki sëriñ ak benn yoo xam ne yaa ngi wër yàlla di leen wër ñu di la jox ngay jël di jëfe di jokk jolaate di ko def ba jaar fi mu jaar yëpp te ci istighfar ak salaatu ala nabi ak ayla la mujj. loolu ku ko seetlu pour nga noppal say taalibe da ngeen leen di wax rek ne man def naa fukki sëriñ ak benn yoo xam ne wër naa leen di wut yàlla jël naa wér du ne dugg naa fu ne te ci salaatu ala nabi ak istighfar ak laa ilaaha illallaah laa mujj te lii la ma yonent bi jox te su ngeen ci saxee li ngeen bëgg da ngeen ko am. kon ku ko ci jël bu ko ba nang ci topp te bu ci boole leneen waaye nag bu ko ba ji tekkiwul ne soo ko bayee ci Cheikh Ahmad Tidiane yi dem jël ko ci keneen dalay wàññi dara. loolu moom gëm naa ne maam Cheikh gisuma ko ci Zaïr waaye buñ toogoon ma koy laaj mu di ma tontu dina ma wax ne Cheikh coono bi ma sonn ak fi ma jaar fépp te mujj ci astaghfirullah laa ilaaha illallaah allahumma salli ba am li ma bëgg yonent bi jox ma ko te jox na ma ci digal damaa bëgg a noppal ñi ma topp nañ ci yem te buñ seeti leneen bu dee yàlla lañ bëgg danañ ko ca am ci kaw sart ya ak sellal ga. waaye garanté wulul kenn koo xam ne da ngay nekk ci yoonam bi nekk ci li la neex ne garanté nañ Cheikh Ahmad Tidiane yi ci li ma neex laay nekk li ma bëgg dinaa ko am. loolu moo tax bunt bi tëjuwul waaye gars yi dañ koy romb di jaar ca ginnaaw te foofa amul bunt waaye bu ko jaar ci bunt bi ba tey daa dem fa nga jëm. boo demee nag ci Jawaahirul Maani moom lu nekk nga fay gis loo xam ne da lay wër ne lii di waxu maam Cheikh Ahmad Tidiane yi
ba dalay wur ne lii ñi bëgg a topp seen bakkan mel ni wéyambente guy gu soqu laala ci yoonu murit nga xam ne lu nekk dañ ko cee bëgg a dabbase ngir seen bànneexi bopp ñoom ñoo ko cay dabbadaaxe waaye Cheikh na Ahmad Tidiane sunna su weex tar alxuraan ji weex tar diine l'islam di set wecc la indi moom la jàngale dogul ak mbokk yàqut ak bokk dëddoowut ak ki mbokkam diggawul kenn ngay dëggoog say bokk ak dogoog ñoom waaye ku ci nekk nag ku nekk ci maam Cheikh nag bëgg ci leble bor mbaa nga fay ko ci mbaa nga dàq ci say ginaar yow yaa ko def waaye bu ngeen seet loola maam Cheikh Ahmad Tidiane woote di ngeen xam ne daa woote woon ngir boole ak jagale waaye woote wutoon ngir tàggale loolu moom bëggoon naa mu leer naññ Cheikh Ahmad Tidiane bu jot amee nag daanu ma sa dugg ci moom ci lu bëree bëri li ma wax nag ne lu dul jawharatul kamal gaa yi tane wuñ ma ci loolu moom Tidiane buñ dugg ci néeg maag yow bu ñu toogee di nga xam ne lu dul jawharatul kamal tane wuleen ma ca loola loolu donc ci ngeen ma tane waaw waaye du leneen nag waaw yoonu Tidiane moom ni ma ko jàngee ni ma jàngee yeneen yoon yi noonu laa ko jàngee te dama ko jàng ci biir jàng ko ci bitti asraar yaag anwaar yaag mawaahib yaag lépp laa xam mbaa boog la ëpp ca loola dama koo xam waaw sirul kawnayni min alifi ila yaa'ihi am naa ci lijaasa pour ngeen xam ne li ma wax xam naa ko fatul mubin min alifi ila yaa'ihi am naa ci lijaasa sirul yawmayni min alifi ila yaa'ihi am naa ci lijaasa ak yi nga xam ne ñi mooma leen koo wax waaye yépp nag laa am lijaasa ba ci ñetti aqiqatul muhammadiyya yi xam naa leen yoonu Tijaan li ma ci xam sax xamu ko ci yoonu murid waaye nag yoruma seen wird moom na leer yoruma seen wird aw yoon nag ngeen yor woo xam ne ku ko sellal te jaar fa borom jaar la nga bëgg daa ko am ku ko bàyyi itam ngir weddi ko yaakaar ne leneen lu ko gën am na yow da ngaa génn islam ndax foo dem li maam Cheikh woote loola nga koy fekk boole ko ak leneen itam moom bëggut ko kon ku ci nekk na nga ko bañ a boole ak leneen yoonu murit nag moom silsilaam ci Abdou Khadir Jilaani directement la jaar Cheikh Ahmad Tidiane dafa dugg ci yoonu Khadir génn ci dem ci yeneen yoon Cheikh Ahmad Bamba nag ba mu duggee ci yoonu Khadir daanaka yonent bi daal moo dem ba jëlaat ko ci moom waaye ni mu ko nettalee jëlu ko ci moom pour ne ko bàyyil xaadiriye da ko jël ci moom ne ko bàyyil ma joxal la ko sama bopp ndax ñi la ko doon jox amuñu ci digal noonu la ko joxe wirdu saasaliya noonu la ko joxe wirdul xaadiriye bi mu del si waatee leneen digal li nag la ko booleel saasaliya ak xaadiriya ak tijaaniya maanaam tijaaniya mooy tënk ba mooy istixfaar allahumma salli laa ilaha illallah loolu rek la jawharatul kamal ak seen bagage yooyu yëpp ay sirrul kaw nay neeg sirrul yow may neeg raatul ibaat ak wékk si ngi seeg dagg sa bopp bagage yooyu yëpp bokku ci de bagage yooyu yëpp waxuñu ne ñun dañ koo am li nga xam ne moom la yonent bi jox Sëñ Tuubaa mooy istixfaar salaatu ala nabi laa ilaha illallah te loolu moo di brique fondation wu yoonu Tijaan jawharatul kamal Sëñ Tuubaa du ko jox nit ñi waaye nag dana leen jox istixfaar salaatu ala nabi laa ilaha illallah comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane doon joxee bu njëkk te noonu ko yonent bi joxee Cheikh Ahmad Tidiane noonu la ko joxee Cheikh Ahmad Bamba te itam xamal na ko ne lii mooy la ma joxoon Cheikh Ahmad Tidiane loolu moom du ngeen ko nangu yéen waaye nun nangu nañ ko waaye nag yéen du ngeen ko nangu waaye ñun nangu nañ ko waaw ni ñu nangulee maam Cheikh Ahmad Tidiane ne yonent bi moo ko joxoon loolu noonu la ñu ko nangoo noonu la ñu nangoo ne noonu la ko yonent bi joxee noonu la ko yonent bi joxe Cheikh Ahmad Bamba ndax boo seetloo imam Ali ñett la joxandoo waaye waxul ne damay jox Asan sama doom ku muy jox ko waaye ku am moo la jox ñett la joxandoo yaa ngi dégg boo xoolee boo ko xoolee rek boo xoolee silsila Cheikh Ahmad Tidiane yi boo eggee ca fa mu déparé nga romb yonent bi dikk ci Sidna Ali ibn Abi Talib Sidna Ali ibn Abi Talib bi muy joxe wirdi bi ñett la ko joxandoo benn yoon Asan ak Asanul Basri ak Jamil ibnu Ziyad ñoom la ko joxandoo ñoom ñett benn yoon ndegam nag Sidna Ali mën naa jël wirdi bi joxandoo ko doomam jox ko Hasanul Basri jox ko Jamil ibnu Ziyad
waaw lan moo tee yonent bi mën a jël wirdi jox ko Seex Ahmad Tijaan yi gisaat sëñ Bamba joxaat ko ma wirdi bi su fekkoon ni loolu deesu ko def kon Aliou bi jël wirdi jox ko Asan wëlbatiku jox ko kële wëlbatiku jox ko ca des loolu rek mooy li leen jaaxal yéen mooy cheikh rek la yonent jox kuy am cheikh lay jox waaw ci àddina ku fi am cheikh lay jox keneen ku dul cheikh mënu laa jox waaye yonent bu ma joxoon cheikh nag bu dikkee bu ko neexee jox keneen te cheikh sañut ko ne maam doo jox kii ndax da koo jox te laaju ko kon su ko neexee mu jox keneen te kooko du ko laaj foofu moom na leen leer istixfaar ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah ni ko yonent bi joxe Seex Ahmad Tijaan yi noonu la ko joxe Sëriñ Tuubaa loolu kese la jërul nag coolu du jeex ak diggu na fii ngeen ne fii ak def ne loolu yëpp amul maanaa Tijaan bi ci bëgg am lu la leer soo dikkee ñu dugg ci néeg ma won la lu la leer naññe na ñaaral loo xam ne doo ci sax am looy werante waaye nag yooyu dafa amul solo li am solo rek mooy buum gi daal genn la wird moom astaghfirullah allahumma salli laa ilaha illallah dong la leneen lu ci nit boole yaa ko ci boole waaye astaghfirullah allahumma salli laa ilaha illallah loolu mooy wird qul istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran uskurullah zikran kasiran sallu alayhi wa sallimu tasliman ñetti birig yi mooy wird jeex na yàlla ko joxe avant keneen di ko joxe moo tax bi yonent bi dikkee itam uskurullah la ñuy wax istaghfirullah sallu alayya et c'est terminé kon tarixa yëpp ñoo niroo li ñu waraloo lépp mooy li nga xam ne suñuy gëstu la waaye li yonent bi joxe noo ko bokkulee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu